be my boy with travel with dog, the doctor in the field. The for dog, baby. Boy, we come here, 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 air police, li ko ko xamne li du bay li du location li du keur bu descos bi ne war ko dajji li titre foncier la bay ñi def ci ibrahima wali balako sek barik alquran karim ku yebuna la biina jamm ku yebuna la defal jamm way duñu ben keuri duñu ben senapeur duñu ben may bangladesh xamol na nu fala ma den mel ak auteuy na mel ci souf ku na xamne ni may bag la 4-4 may bag du ay fodo ay tiaxan. Je vais faire découvrir femme à l'imbuting. Baizal, mon 13 est kilo, je vais vous faire une résidence surveillée. Vigile, mon petit bundou, viens, Baizal. Je vais vous souffrir. T'as le parking là, je vais vous souffrir pour le parking. Femme à l'imbuting. Comment vous avez fait? Puis moi, sous-sol, sous-terrain, là, là, là. Ok, ok. Qui est madame là, c'est madame. Auto madame. Bentley. Bi lañu yobbu vok bi ko xol xamne may bag la bo jobako jëndi won ci New York City ci Manhattan man way kat xana day liggey ak na Mercedes Mercedes duñu leblé bi nak moy auto xalé yi xalé yi bi lañuy jangi jé Audi ki ko na xamne Cherno gadja ga sunu gardien Temax la yor yal nako yal defal jam way kat bi sou téré la dé xaar may lañ ci kaw lal ascenseur bi dem ci ko melen touti xamna ko yebou na la yene jamm titre foncier du tiaxan talibé serigne touba bi way kadi duñu ben senapeur yi duñu ben musique du ben gambie rek dañ lay fay 100 millions 3 concerts boy ñibi ñox la avance 25000 pour sécuriser le pour deux lol 6 ans la ko def ni 6 ans 6 years. Hello my people, Gambian people, Wally Balago Seck, inshallah ñu leen di jox dajé 24 25 and 26 December. This December, inshallah. Hey guy, mangi ñew 24, 25, 26, inshallah. Ma la waxon Christmas Day, dama koy def fofu ci Gambia. Bu sobe Yalla, bu ci Yalla ande, inshallah, Wally Barago Seck ak warangal. I'm coming, I'm on my way, I'm packing now.